Yen Boki, bes buñ doon xaar ñew na bes buñu jaglel groupe avenir entreprise française bu gëna xarañ ci walum tabax di wara dajé fofu ci festiculture di foire turque bu gëna mag ci europe ci walum histoire ay gis gis yu bes ay voyage historique tambalé ci palais top cap ba ci tour de la jeune fille ay dizaines de marques ay centaines de produits yu bes jëndum jaay bu fess ay bagage artisanal ay espace yu ñu jaglel fofu kayu xalé yi ay tiafka yu djegi dayo baye ko ci chef turki yu harañ ay pla anadolu yu and ak tiafka yu amul mas te bes bu nek dinañ len jaglel ay programme yu spécial festiculture bi lu ci nek ci ay surprise du jeex ñewal gis ko dund ko kon ñu jox le rendez-vous le 13 le 14 ak le 15 mai ce europa expo fele ci lyon